jërë ngeen jëf mbokku internet yu safoo di seetaan seen site bi di wasaare société gannaaw ba ñu leen nuyoo tey ji nag ni ngeen koy gisee ñu ngi file ci géejawaay ci génn àdduna Mass mi nga xamante ne ni xaritam moom moo ko daal di faat ci faatin gu ñaaw waaye faat ko ci anam gu doy waar comme nag ni ñu koy defee saa su nekk mbir bu amee li ñuy njëkk a def dañuy dem ba ci ñi nga xamante ne ñoo di famille bi bu ko defee ñu daal di indi ay leeral waaye aussi indi ay seede ci seen doom ji nga xamante ne ni moom moo fi daal di bàyyeeko lan moo ko jotale ak xaritam bi ba mu daal di koy faat problème bi fan la jóge ak Mass aussi ndax bim ñu ko jamee la daal di génn àdduna wala jot na yegg hôpital insécurité bi nga xamante ni aussi ñoom waa Géejawaay ñu ngi koy jooy lan la ñu xalaat ne moo war a doon li nga xam ne moo di solution bi dañuy nuyu rek ñi nga xam ne ñoo di kilifa kër gi bu ko defee ñu daal di leen tàllal micro ñu indil ñu ay kàddu yu seede waaye tamit ci mbir mi naka la demee ba ñu faat seen doom soxna si ñu ngi lay nuyu. maa ngi leen di fay. tur bi naka la. Meta. Mayta nga nekk waajur ci Mass mi nga xamante ni moom moo fi daal di bàyyeekoo gannaaw ba ñu la ko jaalee di la masaw waaye aussi di bokk ak yow tiis bi nga xam ne tey moo dal ci sa kaw yan seede rek nga mën a joxe tey ci sa doom ji nga xam ne moo fi jóge. Mass xale la xale bu xamul dara ni mu toll la toll xale bu yaru xale bu réglé xale la daal xamul dara xel mi ni mu toll noonu la toll xale la xamul dara. d'accord naka nga yëgee ni Mass moomu daal dinañ koy faat. man damaa demoon ziar démb dama guddee ñëw mu ñëwee laa tëdd ba ci fajar gi rek sama téléphone sonné ma wuyoo lañ ma ko wax. kañ nga mujjee gis Mass wala kañ ngeen mujjee déggante. gëj naa fi nag man gëj naa fi nag dama sëy gëj naa fi fan yi trop gëj naa koo gis tam ndax bi ma fi mujjee ñëw sax gisewuñu ndax xaritam bi nga xamante ne aussi moom moo ko faat jot ngeen xamante yeen ñaar. xaw ma ko ndax bi ma fiy sëyi boobu xale la bi ma ñëwee ci suba tegtalaat nañ ma ko ba sonn waaye mun maa fexe ba kanamam ñëwaat ci man mënuma koo kii ndax bi may sëyi ay xale lañ bi ma ñëwee ci suba expliqué nañ ma ko ba sonn ma ne leen man daal fàtte naa kanamam. d'accord mais biñ la woowee ba daal di lay annoncé génn àdduna Mass lan nga yëg en tant que yaay. am naa lu ma metti torop ndax sama doomu mag la te séntuwu ma woon lii ci moom am naa lu ma metti torop waaye suñu borom moom bu dogalee rek dangay nangu dogal. d'accord Mass amoon nekkoon seen taw aussi ngeen amoon ci moom yaakaar bu baax a baax tey ñu ñëw rek faatal leen ko ni. moo nekkoon suñu taaw ñu amoon ci moom yaakaar waaye sant yàlla ni la ko yàlla bëggee suñu borom day nangu dogal ndax ñun ñi fi des xamuñu tey la xamuñu suba dañu sant yàlla rek ni la ko suñu borom bëggee fi mu dem gënal ko fi mu jóge rek. ndax mbir yu mel nii c'est la première fois muy am ci koñ bi ngeen dëkk. musuma ko fi dégg nag maa ngi ko fi doog a dégg tey. mel ni Mass aussi nitu nit ñi la woon gannaaw bi nga xam ne jot nañu abi témoignage si moom. nitu nit ñi la nitu kese la xamul dara ni mu toll la toll xamul dara boo waxee mu ree xamul dara ni mu toll la toll lu mu yor joxe ko xamul dara ni mu toll la toll xamul dara. kon daal nekkul nit koo xamante ni nitu ay la wala nitu problème. gisuma ko ci moom day jikko yi wala qualité yi nga xam ne ñoo la gën a marqué ci Mass lan la. am yërmande am na kersa ci doomu aadama man bu ma ñëwee ci kër gi fii dama koy tooñ bu ñëwee ma pegg ko ci néeg bi xas amal jom nangam tooñ ko xas bu ma waxee mu sëgg rek ree dem na pare na ci. maanaam nekkul nit koo xam ne day toon boo ko doon saaga fii ba suba di ko xas day sëgg rek di ree tey ñu jam sa doom nga xam ne kii souffrir na ba génn àdduna en tant que yaay lan nga yëg. metti na waaye sant yàlla rek mënoo ci dara sant yàlla ndax suñu boroom a ko dogal te jaam day nangu dogal dañuy delloo lépp ci loxo suñu boroom rek sant yàlla. d'accord jërëjëf ñu ngi lay jaale bu baax a baax di la masaw waaye aussi di bokk ak yéen tiis bi nga xam ne tey moo dal ci seen kaw merci beaucoup. ok.